sa rencontre ak Elimane Diori Ousmane Sonko ci Kaolack lan lañ ci mën a jàpp ci gisin bi. waaw xam nga Ousmane Sonko. waaw moom mooy la jeunesse mooy peut-être demain pour les Sénégalais mais ñun ñooy dem bu ñooy tey on peut pas nous ignorer comme ça gratuitement. Avènement am ak léegi moom dafa commencé boo wootee ci patriotisme waroon a oo ñi nga xam ne ñoo am parti patriotique te patriotisme man maa ko sos au Sénégal. alliance patriotique. beneen parti patriotique musul am Sénégal maa ko njëkk a def le 1er août 2000 front des alliances patriotiques donc loolu passé premier meeting am ci Kër Massar mu attaqué ma personnellement waaw loolu mi ngi fi te man jotewu ma ak moom dara xëy na dafa foogoon ne man maay le jogging de jean de Poutine c'est-à-dire la tête pensante de Macky mais il s'est avéré que c'était pas vrai subir naa ay pression pour porter ko plainte ci loolu pour ñu yàqal ko ma bañ. ay pression ci ñan. waa ci ñi fi jógee rek. président Macky Sall en personne wala ñeneen. en tout cas ci ñi fi jógee ci régime bi fi jógee def nañu lu ne pour kii ma pour que man ma utiliser une plainte surtout que loolu audiovisuel la. du luñ mën a lay. mais dama refuser parce que fi nga ma gis ne nag du ma nangu kenn instrumentalisé ma man sama avis c'est un avis indépendant xam nga loolu am na. mais terewul biñ ko xojee ba xoj ko dama def déclaration sax ci Sénégal bii ne leen sama bakkan laa ci teg kenn du rey Ousmane Sonko kenn du ko gaañ kenn du ko faagaagal ma engagé wu te loolu suñu benn relation personnelle mayuñu ko donc teniruma compte ca la mu waxoon. non non dama tenir compte ci réew mi fi mu toll ak li mu laaj parce que loolu mu doon dox ba jàpp ko ci wax naa ko dem fàttali na man lañ ci njëkk a jàpp ak 5 ci sama famille dont l'actuel khalife Cheikh Tidiane démb fàttali nañ ko moom ñun jàpp nañu 1 an ñoom ay quelques semaines rek lañ leen jàpp mooy bi ñu lakkee drapeau France bi. dégg nga ak sama rak Sidi Lamine ak suñu beneen mag boo xam ne gaañu na ak suñu benn doomu premier xalif boo xam ne ma nga Kaolack ñu ko Abdou Moutalib donc ñu ne ko ne ko su fekkee ne affaire bi faatiyee la ñun ñooy bismillahi rahmaani rahim yéen yéenay war a daal mais ëllëg histoire dafay gis ne patriotisme ñun ñoo ko njëkk a yëkkati bon bi loolu amee ba mu ca kii bu njëkk ba ca bëri mu njëkk ba ma invité ko sama kër mu ñëw ma teral ko teraanga ñu indi ay traiteur ñu indi lu ne ñu àndaloon ñëpp macha allah ñu teral leen lekk ak naan te loolu arab dañuy wax ne loolu de kóllëre goo xam ne ndox a xorom moo ko lal dafay continuer biñu demee ñu am ay jours mu ñëw moom kenn kese ñu ànd nekk def tête à tête pendant lu yàgg une demi-journée pratiquement ñu wax yëpp mu positionné ma ci ne yow yaay dox sama diggante ak pouvoir bi le moment venu yow donc xam nga kooku borom doo mën a da ngay neutre. da ngay neutre waaw mais nag nañu wax ne une neutralité relative am na ñoo xam ne ñoom li ñu retenir mooy bi ma nee sëgal dóor gëmal dóor. waaw ñu bari nee nañu. waaw mais sëgal dóor gëmal dóor tey laa ko gën a wax. même ci moom ma ne li mu doon def moom. ku ko def tey. waaw ma ne ko ku ko defoon tey contre ko moom danaa ko ne sëgal dóor sigil dóor. même ba ci opposition bi nekk fi nii. dama ne si aujourd'hui nit ki jaar par la même voie incendier mbedd mi def ay émeute def réew mi en insécurité dama koy wax ne ko sëgal dóor gëmal dóor. gëmal dóor c'est la même chose que gendarme yi nga xam ne ñoo leen doon dóor démb du ñoo leen di maajal tey. c'est vrai. policiers c'est la même chose combien de figures politiques def nañu nii def nii def na le dama jox sax benn exemple bu gën a simple loolu. man maa sosoon PDS ak Ablaye Wade ci biir politique amul lu ma ko waxul mais bi mu faloo daf maa jël def ma ministre def na ma d'abord ambassadeur général def ma conseiller def ma ministre conseiller def ma ministre d'État am naa 5 ans ak moom ci biir cabinet di dox li gënoon a secret ci état bi donc su fekkee woon ne jotee mbedd politique yi dafa am un sens kon politique yi kon dialogue dootul am kon ànd dootul am kon maanaam c'est plus xeexu écolier xuloo écolier bu ñu jógee àndaat que mu nekk une inimitié amul benn inimitié sama diggante te wane na ko démb ndax moom moo ñëw sama kër moom moo wax ne dafay ñëw bi ñu ko annoncé ki nekk actuellement xalifa bi ki nga xam ne mooy deuxième bi man tey vice xalif la waaw je suis 3e dans la position mënuñu def dara ci Léona Niassène tew yëgaluñu ma ko nañ ma ko yëgale woon ci biir président Diomaye di ñëw ma ñëw teeru ko maa ko teeroon ci buntu oto yóbbu ko ci biir ñu waxtaan ma defaat la même chose bi ñëwee ma akolaat ko ne ko yow daal da nga maa bàyyi nga sa papa mu ne ma déet kon affaire bi bàyyente la waaw loolu moo doon la réconciliation nous avons fumé le calumet de la paix parce qu'il demeure quand même mon enfant mon fils boog sama doom bi bàyyi ñoo maase te bàyyi si ñoom la bokk ci Pastef la bokk waaw bon
mais président accoladante ma téye loxoom ñu téye loxo maa daan la ñu ànd ba ci biir salle bi fi ñu doon réunir rek yooyu ñu toog sama frère bi fi ne woon xalif bi ñu def li ñu doon def mais indi la ñu benn proposition bu importante mooy mu dindi dichotomie bi nekkoon diggante état bi ni nga xamee ne ni muy doxaleeg diine ji dafa mel ni une relation illicite parce que on te dit l'état est laïque, il doit pas s'occuper de religion. Or les politiques ne peuvent rien faire sans l'accord des religieux. Dichotomie boobu jox nañu muy proposition bu wér wan ñu léegi danañ ko budgétiser ci informel la danañ ko formaliser te loolu position bu mag la boo xam ne moom moo ko fi njëkk a def. looy saluer la. ah ma ne looy saluer la. lu may saluer la lu ma kontaan la surtout que mu proposé ko ci man ci foofu ci Léona Niassène. yéen ñaar ciy waxtaan ñu bari jàpp ne dafa mel ni sëriñ bi taxawaay bi am mooy kenn jubóolewaat boppam Ousmane Sonko. muy kan. yow. non man du question xam nga loolu sax mën naa nekk waaye kon xanaa man maa koy sàkku xanaa kon man maay téléphoné dama bëgg rendez-vous ñu ne ma am nga rendez-vous avec le monsieur premier ministre ma ñëw wax ak moom. mosoo ko jéem. déedéet mais ñun ku ñëw da nga ñëw ci ñun Ousmane Sonko da nga ko ci fii nga toog ma jomaay noonu ñeneen noonu dégg nga. donc moom bi nga xamee ne nee na mi ngi ñëw man maa ngi Dakar te j'ai un certain âge xam nga man am naa ngànt mën naa ñàkk a dem mais dem bi pour teral ko la ndax ko am sa gan da nga koy teral c'est que ne fu mu ñëw sama kër la tey ñëw na fi ma toog sama mag ak ñu ko bokkal yëpp mais demee mën na ñëw fekk man maay xalif bi c'est tout c'est aussi simple que ça beneen bi loo ko gisee ci seen biir waxtaan Ousmane waaw ci loolu ci laa la bëgg a waxtaan ak yow c'est-à-dire li ñu war a comprendre mooy kenn mënta am taax bu bees te dul ne da nga soxla gravat bu jógee ci taax yu njëkk yi nga toj fokk nga jëlee ci gravat boo xam ne moom ngay defaree sinon doo am jamais taax mu bees na jàpp ñun ñooy gravat wu les régimes passés depuis Senghor ba léegi mais soxla nañu ci taax mu bees mi te ñun dañu d'accord pour bokk ci ñi koy tabax wax naa ko sax ne ko bien que j'ai un certain âge mais danaa nekk sa disposition te man je ne coûte rien à l'État soxla ma ko ma daggal billet avion soxla ma ko ma jox logement soxla ma ko ma jox oto soxla ma mais maa ngi toujours ci sama disposition réew. wax la lan. waaw évidemment mu ne waaw li mu wax yëpp c'est lu public la lu ñu nëbb lépp lu ñu immortaliser la par ay photo ay vidéo ay enregistrement sonore donc ku yaakaaroon ne sama diggante ak Ousmane Sonko. il y a un contentieux il n'y en a pas waxtaan nañu juboo nañu ànd nañu on maintient le contact maintenant presque au quotidien donc de ce côté-là tout va bien. D'accord.